aousubillahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziare di nuyu képp koo xamante ni yaa ngi ànd ak ñun moo xam ci réew mi la ak li génn réew mi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax rawatina jamono ji yëpp kenn ku nekk xam na ne ñoo ngi fii ci Daaru Salaam Bukki Barga ci liggéey bu mag bi nga xamante ni Serigne Sidi Mbacke moom Serigne Abdoul Ahad kenn ku nekk xame na ko ci liggéey bu am solo bi nga xamante ni mi ngi koy def ci wàllu mbay waaye ren ji nag Serigne Amsatou Mbacke moom Serigne Souhaïbou am taxawaay bu am solo boo xamante ni ku fi ñëw wala nga dégg ko rek yaa ngi koy rafetlu bu baax a baax mboolem fu ab taalibe nekk wala ab soppeem wala ab xaritam rek ñëw ànd ak moom ci liggéey bi nga xamante ni Serigne Sidi mi ngi koy amal fii ci Daaru Salaam Bukki Barga macha allah waaye ñu taxaw ak ñoo xamante ni ku miin jëm yooyu ñu tudd rek xame nga leen ci seenub keppaar bu baax a baax suñu loxo càmmoñ ñu dend ceeg koo xamante ni kenn dootu ko wanale ci liggéeyub Serigne Sidi muy Serigne Abdou Samad Mbacke moom Serigne Cheikhouna Mbacke moom Serigne Abdoul Ahad waaye mu doon jëwrinu Serigne Sidi Mbacke rawatina ci liggéey yu am solo yi nga xamante ni Serigne bi mi ngi koy amal ci tool yi nga xamante ni xamee nañ Serigne bi saa su nekk ci liggéey yu am solo yi nga xamante ni mi ngi koy amal suñu loxo càmmoñ ba tey ñu taxaw ceeg Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke mi nga xamante ni mboolem fu liggéeyub Serigne Amsatou Mbacke moom Serigne Souhaïbou bu nekk rek dinañ ko fa gis ci taxawaay bu am solo bi nga xamante ni mi ngi koy amal di ko ànd ak mboolem waa ahlu xasida waaye di ko ànd ak mboolem soppay Serigne Amsatou wala taalibey Serigne Amsatou ba tey ci jataay bi ñu ngi ci ak Serigne Modou Khari Touré mi nga xamante ni moom it kenn la ci Serigne Amsatou Mbacke moom Serigne Souhaïbou Serigne Samad mu doon kàddu yu am solo yu gàtt yoo xamante ni du ñàkk lu mel ni ñu taataan ko fi ngir bokk yi nga xamante ni ñooy janook ñun ngir taxawaay yu am solo yi nga xamante ni mën na lu raaf la ci jamono ji ñu nekk Serigne Amsatou mbooleem fu ab taalibeem nekk waaye rawatina ay soppeem ci liggéey bi nga xamante ni Serigne Sidi mi ngi koy amal fii ci Daaru Salaam Bukki Barga donc ngay ñëw am fi ay fan tey jii buñ ko xaymaa mu doon liggéey boo xamante ni ku fi teew rek sa xol dina sedd bu baax a baax du ñàkk ngeen am ci ay jàngat yoo xamante ni di ngeen ko am ci liggéey bu baax a baax a baax. salaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Modou ñu ngi lay nuyu di nuyu àdduna di nuyu Sénégal rawatina nag talibé Serigne Touba yi fu waaye mën a nekk yàlla dogal kàddu gi àgg ci seeni nopp ñu ngi sant yàlla bu baax di dollee sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam bi nu amee kilifa yu mat kilifa yàlla boole ñoo ak ñoom di ñaanal nag ki nekk ca bopp ba muy Serigne Mouhamadoul Mountakha yàlla yàggal ko fi te wéral ko te sàmm ko ba li mu bëgg a liggéeyal Serigne Touba lépp mu liggéey ko ni mu ko bëggee waaye nag di wàcc ci sunu kilifa bopp sunu yaakaar muy Serigne Sidi Mbacke Cheikh Abdoul Ahad moom it yàlla defal ko lu kawe njortam yàggal ko fi lool may ko wér ba mu àggale naal yi nga xam ne am na yéene àggale ko ci yoonu Serigne Touba wi waaye nag di gërëm Serigne Amsatou moom Cheikh Souhaïbou moom it di sunu Serigne di sunu lépp. yàlla boole nu ak moom ba bu nu dee liggéeyal Sëñ Tuubaa tey jii bisu tey jii taxaw ginnaaw yàlla ci moom la ko jaarale ndax ku gis lii mu fendi ak Pastef bi ñu àndal ci liggéeyub Sëriñ Tuubaa boo xam ne xaaru ci kenn dégluwu ci kenn dafa xam ne Sëriñ Tuubaa lañ koy liggéey mu ne kenn du ma ci njëkk yàlla dogal nag mu bokk ci ñi àggale liggéey bi kon duñ def lu dul buñ duggee ci biir loolu duñ def lu dul sant yàlla bu baax a baax te di ko gërëm te di ko jaarale ci moom waaye nag di soññi sunu bopp ci moom ndax it loo mën a jàmbaare ak loo mën a góorgóorlu ba gis ko ci sa kanam da ngay xam ne yow mi nekk woon ci dara te da ngay xam ni li nga doon def da nga ko xeebin woo xam ne da nga xam ni ñoom ñii la jur gën laa jege Sëriñ Tuubaa fopp ñoo la ëpp Pastef kon liggéeyub Sëriñ Tuubaa bi nag dafa mel ni Pastef a ci may dara waaye Sëriñ Amsatou kenn ku ne xam na ne li mu am Pastef a bëgg maamam rek a koo may waaw moo ko àggale fi mu àgg kon nag dañ koy fasal ci biir liggéey bi moom li mu ci bëgg moo am ko muy ngërëmul Sëñ Tuubaa ndax ngërëmul Sëñ Tuubaa mooy lépp su ko amee ba noppi itam mu ànd ko ak taalibe yi te kenn ku ci nekk li nga ci fas yàlla defal la ko te yaakaar naa ni loolu mooy am ndax ab taalibe daa jaayante nit ki nag lim jaay te yaakaar jot ca njëgg moomatu ko te buñ ca jotee joxat ko addiyee Sëñ Tuubaa su boobaa nag dañuy dugg ci waqti awaayid allazina daamu fi xidmati wa hablahum maaramu yàlla na yàlla fajal suñu yaajo te fajal ko mboolem julliti bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. macha allah ci biir loolu suñ yeneen i kàddu yu gàtt rek ci jëmi liggéey bu am solo bi nga xamante ni tey jii mën nañ ne bokk taalibe yi bàyyi ko nañ fenn fu nekk ci réew mi ak li gën a réew mi mooy liggéey bi ni ki noonu ñu gis ne seen ñëw ànd ak dongo yi ci liggéey bu am solo bi nga xamante ni it ku fi ñëw sa xol sedd na waaye te ci xayma
li nga xamante ni moom lañ jàppoon ne moom lañ fi def sëriñ bi mu ñëwee daf ko yokkaat ci pas-pas ne tànk liggéey bi jeexul rek buñ fi jóge loolu say biir wax ñu déggaat ci ne kon sëriñ Amsatou saa su nekk ko ànd ak moom dangaa war a laxasaat sa pas-pas bu baax a baax te xam ne kat moom liggéeyub sëñ Touba naka jekk daf ko ne dànd du ñàkk ngeen am ci ay jàngat yoo xamante ni ci ànd ak kilifa gu mel noonu. waaw jàngat li daanaka wane na boppam ndax sëñ bi moom ñi mu fi yebal xam na leen te xam na ni it li mu leen sant la ñuy def duñ ci yokk duñ ci wàññi su ko defee ba noppi wëlbatikuwaat jëlaat ab tànkam indi duggaat ci seen biir loola moom beneen exceptionnel la ñaareel ba itam ku ànd ak sëriñ Amsa benn jàngat bi nga xam ne moo ci gën a wér sëriñ Amsa du koy tekki laxasaay kon nag boo laxasaayoo doo fa nekk naan ma takkaat sama laxasaay ndax du tekkeeku waaye da ngay gën di ñoddi ndax xëy na bi nga koy fas muy gën di yolam ngay gën di feccale rek ngay gën di feccale waaye sëñ Amsa moom koo xam-xam ne ci liggéey Sëñ Tuubaa moom lu ci lii rek waaye ci fànn yëpp da ngay xool ni maanaam amul benn côté boo xam ne loxoom nekku ca te fam ca tolloon saa yu waxtu wa dellusiwaatee ba nga xamee ne yow yëg nga ni ca la tolloon da ngay gis ni maanaam fukkute na lu daw loolu kon nag feddali la xasaay fi nekk ànd ak moom ba ca kanamu Sëñ Tuubaa rek ko ànd ak moom it pas-pas boobu nga war a ànd ak moom ndax loolu itam li ñuy wax Pastef ak pexe loolu rek leen wutale ndax ki am Pastef ak ki am pexe fi nga leen di xamee mooy yàgg waaw Pastef rek mën a yàgg moo mën a sax waaye ay pexe moom bu demee ba ci kanam rek da ngay xam ne lii moom am na lu ko raxoon kon nag ñu bañ a tekki sunu laxasaay di ko gën a feddali di ko ànd ak ñoom waxtu wu ne ak saa su ne waaw ci bu dee ci côté Sëriñ Sidi moom ak tool yi damay tàmbalee samay wax ci li dongam murit yi li ñu waxoon démb xam nga ku ma koy nettali ci gaa yi ni ma dañuy ñëw baag si gaa waa kër Sëriñ Amsa ñëw baag si ñoom ñu naan leen xanaa lii ay nit jiwuñu ko xanaa yàllaa ko jil boppam kon loolu yaatu foofu la mën a yem waaye Sëriñ Sidi itam ak ni muy doxee ci wàllu liggéey bi moom dafa mel ni tànk ya bàyyam daan dox muy Sëriñ Abdou Lahad ci yoonu Sëriñ Tuubaa bi di wax naan ku dem ma dem ku demul ma dem moom ci yoon woowu la nekk ndax boo gisee fii lim fi def nga xam ne ñun dañoo agsi ci mujj gi waaye yaatuwaay bi foo ko takk rek weesu na ko ndax ñun ñooy ñi fi mujj ñëw waaye kenn ku ci nekk nag dégg nga ko ñëw fi bi nga fi déggee ñëw fi def ci sa kéemtalaay kàttan dem xëy na nag defin bii moom yàlla nga koy doog a jaarale ci loxol kilifa yu baax yooyu waaye ci ngay xamee njàmbaaru Sëñ Sidi waaye loolu dafa sedd xol ndax li ma doon wax Sëñ Amsa démb rek nee naa ko li ci gën a yéeme rek mooy ku fi ñëw da nga xam ne Sëñ Sidi sa kilifa te da nga xam ne am nga kilifa gu mat kilifa ndax li nga xam ne moom la yoon wi mooy sarti yoon wi ci la tënku muy liggéey ak jaamu yàlla te liggéey moom kenn nattabliwu ko ci nii mu demee ba tax nag gis nga tool bi ni muy yaatu tax da ngay xam ni du alal la ko fi baax ndax bi seen wax ko dongay nee na leen damaa bëgg ngeen liggéeyal Sëñ Tuubaa mën naa ko woote ndax su ma ko wootee wóor nañu ma mën nañ ko buddi waaye damaa bëgg ngeen liggéey te jariñu moo tax man dinaa leen ko bàyyee gerte gi da ngay gis ni yow ci sa bët jàpp ni mi ngi yàqu moom mu ni lépp lu des ci suuf buñ ko faral liggéey na rek mooy wërsëg bi ci dem te bu ko dajalee ba noppi ba defar ko ba noppi itam ba mu yemb tegaat ko ci loxol Sëñ Tuubaa dugalaat ko ci la liggéey Sëñ Tuubaa bi ndax noonu lay koy def ci dugub ji noonu la koy def ci lépp waaw loolu moom mooy taxawaay bi Sëriñ Sidi ba tax na nag ku mu nekk sa kilifa war ngaa am jikko yoo xam ne war nga ko làmboo muy war ngaa nekk jàmbaar war ngaa nekk ba nit kuy góorgóorlu war ngaa nekk nit ku sax ci sa njàmbur war ngaa nekk nit kuy moytu tooñ ndax jikko yooyu rek moom lañ ko xamee waaw. macha allah jërëjëf sëriñ bi ci kàddu yu tënk yu matale yooyu sëñ Modou Khary du ñàkk kàddu yu gàtt rek ci jàngat xam naa mu doon nga waxal sëñ bi ci kàddu yu am solo yi nga xamante ni sëñ Abdou Samad yëkkati na ko du ñàkk ngeen am ci ay jàngat. asalaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Modou ñu ngi lay delloo nuyoo xam naa ni sax lu mën a ñàkk la ndax suñu kilifa wax na muy sëñ Abdou Samad te li mu wax it mat na ci fànn yëpp tënk na it ci ni nga xamante ni la ab sëriñ di doxee waaye tënk na it ni nga xam ne ni la ab taalibe di toppee ab sëriñam te daanaka ñaari tànk yooyu rek mooy li am solo ci yoonu murit mooy joxe ndigal ak ki ngay jox ndigal mu jëfe ko kon nag ñun li ñu war mooy sant Sëñ Tuubaa ndax suñuy kilifa def nañ li leen war mooy jox nañ ñu ndigal ci ñu ñëw liggéeyal Sëñ Tuubaa ngir bëgg ñoo jariñ
waaye nag kon ñu nit nan sant sëñ Tuubaa ndax am nañ nangu goo xamante ni bii ànd nañ ko ak ñoom te jëfee ndigal loolu ñëw ngir sàkku si ngërëmal sëñ Tuubaa kon li nga xamante ni bii moom lañ ciy wax rek mooy dañuy ñaanal ñi nga xam ne teew nañ fi te amoon yéene ak ñi amoon yéene teew fi te xëy na mu xat ci ñoom ak jàmpaay bi ndax liggéey bi nga xamante ni sëriñ Amsatu joxe na ci ndigal dafa doon lu jàmp te gàtt ndax guddi ajjuma gi leen ko wax muy alxamis ci guddi ajjuma ci takkusaan ñu déparé fa lépp ci seen pas-pas seen diggante ak sëñ Tuubaa ci liggéey bi ñu koy def kon nag ñi ngi ñaanal ñi nga xamante ni amoon nañ yéene teew te mujj nu teew ak ñi nga xamante ni bii teew nan ak ñi nga xam ne ñëw nañ barkeelu dem li ñuy sàkku ci liggéeyal sëñ Tuubaa defal ñu ko ci liggéey bi ndax it li sëñ bi sama wax rek ñaari kilifa yi nga xam ne ñoo seq liggéey bi muy sëriñ Sidi moom sëriñ Abdou Lahad ak sëriñ Hamsatu moom sëriñ Sow bi ak ñi fi jot a jaar te barkeelu kenn ku ci nekk li ngay sàkku ci barab bi du dara lu dul ngërëm sëñ Tuubaa kon nag ñi ngi ñaan sëñ Tuubaa mu sàmmal ñu diggante boobu te it may ñu xéewal goo xamante ni bii saa bu sëriñ bi wootee ñu jëf ci loo xamante ne dana kawe suñ jort wasalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah jërëjëf Serigne Modou Khary Touré ci kaddu yu matala yooyu mbokk yi lii doonoon ay kaddu yoo xamante ni mi ngi doon rote fii ci Daaru Salaam Bukki Barga ci tool yi nga xamante ni tool yi Serigne Sidi Mbacke moom Serigne Abdoul Ahad xam naa ne lii benn la ci ay pàcc yi nga xamante ni ñëwoon nañ ko fi pour jëlal leen ko pour dëgtal ko képp koo xamante ni yaa ngi ànd ak ñun fenn fu nekk ci réew mi ak li génn réew mi kon nees tuuti ak suñu yeneen i élément wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.